Assalamu alaykum mbok julit mbok talibé ak kep ki nga xamné rek yow yaay safo berne ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak ñu ngi leen di indil ginar bo xamné deun bi la donc dañ koy enfourer ak quelques ingrédients dal di koy ñëw défalé ko dañ koy défré comme stylou ñu défon chicken cordon bleu mais tay benen façon lañ leen di indil li nak mo si dem dinañ soxla ginar man deun ginar lay utiliser tay parce que mo gëna gaaw ma soxla aussi crème qui fromage à tartiner voilà mu nek ne le ku nek bi nga am so amé vache curry ñaar wala ñett ça dépend ci quantité bi ngay togo dina soxla touti carotte râpée dina soxla brocoli brocoli bi nak ki yi ci nek ingrédients vitamine yi ci nek motax ba koy utiliser surtout ki nga xamné amo brocoli mën nga ko omettre bu fekke am nga épinard wala nana menthe par exemple mën nako remplacer bu fekke am nga aussi courgette bu verte bi mën nako remplacer tamit dina soxla ki suñu ay épices donc ma nga yoré feulé clou de girofle ak ki aussi ak muy xorompolé ak jar ma nga yoré aussi ki bay leaf mom moy laurier voilà yoré aussi ciboulette yu bu wow bi nga xamné dañ ko fejet ma yoré aussi thym ma daldi amé fi basilic yor fi ki pomme de terre bo xamné dama ko dag après baxal ko touti dinañ ci ñew après parce que mom ci ginar gi la jëm dinañ soxla aussi fromage ku nek fromage bi nga amé man tay ji ma ngi fi yoré touti parmesan ak touti gruyère ku amul fromage aajo wul def fromage parce que bi ngeen def fromage à tartiner bi baxna ci man li daf fi nek motax ma yoré aussi oignon ngeen gis mu nek ki yu ndaw moy yu sew sewane yoy ñuy def ci ciébu yap ak yek yoyu donc ñaar yoy la fi yoré dal yoré aussi sel poivre ak mahol wa jehna donc sans plus tarder duñu def rek lu du and ak yeen ci wañu bismillah da gis nga instant bi dañuy daldi ñew commencer djublu défar ci sauce bi ci ki bi farce bi nga xamni mom lañuy def ci bir ginar gi donc ngeen gis fi lima yoré ni instant bi ki bi la fromage à tartiner bi gis nga mu ngi ni da ngeen koy téla génné bu ngeen ko télé génné rek dina ki noy bu ko défé du ngeen ci sonu da ngeen di lar rek mu top len voilà légui ma daldi ñew jël sama sel donc suñu ingrédients yi rek lañ ci def ni ngeen gis parcelle sama poivre noir touti rek buguma ci def lu beuri ñu dal di jël attends suñu mélange d'épices mom aussi un tout petit peu ciboulette bi ku amul ciboulette par exemple so amé ki oignon vert mën nga ko dagaté fejet ko ba mu sew ak persil nga def ko farce bi mën nga ko def aussi ak persil mom tamit nga fejet ko ba mu ki surtout persil plat bi nga fejet ko après pa ba mu mok ru mbax ko mbodon defar rof mais nga fejet ko ba mu ki ko mbodon defar tayji mburu ki mburu bi nga xamné dañ koy def ak fromage voilà légui ma jël sama basilic gis nga basilic bi dama ko raxasson et tout donc dañuy dag ni dal di koy tégalé comme kuy yor basang lañ koy lem après dal di koy dag buguñu mu mok rumba mais mu xawa am ki touti bismillah mu xawa am beut touti ma jël touti sama carotte râpée nga xamni dafa optionnel nak kumu neex def kumu neex baña def donc damay def touti ni après au fur et à mesure ñuy dem ñuy xol quoi ndax dina doli ou pas gis nga mu ngeen xolé ni di ngeen xamni man sama fromage téluma ko génné nonu bu féké ni dafa jump à ce point mën nga ko duggal ci sa micro ondes wala nga jël ben ndox bu tang dal di koy def ci souf jël fromage bi tek ci kawam nonu gis nga ni lañuy def ma dal di ñew jël brocoli bi gis nga brocoli bi mom soxlawma ci lu bari tok la ci soxla bu lo nexé nga blanchir ko mais man duma ko blanchir ni ma koy daggé ni fejet ko ni
nonu rek la koy def gis nga so amé fleurette yi mo gëna yombati gis nga li kenn du ko sandi mën nga ko def moy bante bi mën nga ko def ci salade mën nga ko def aussi ci soupe nga dag ko ba mu sew nga def ko ci sa soupe boy defar coleslaw tamit neexna ci trop ça voilà gis ngeen fim nek ni ñaari fromage la def dama gratter fi tout ici gruyère bi après ma jël lenn li dal koy def carré yu ndaw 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 ni ma jël aussi tout ici parmesan bi ba gratter ko gis nga lima soxla bari wul motax manelen kuko amul mën nga ko omettre donc ñaar yépp lay jël rek bismillah dal koy def ci bir ki bi ci bir suñu mélange bi gis nga mu ngi ni dañ koy mélanger rek ni ni rek lañuy def donc bu ngeen xolé defuma ci laaj defuma ci lenn parce que suñu ginar bi dafa saf ba bëgg dé ku mu neex mën nga ci def laaj aussi mais man dama bëgg di ñam vraiment goût ki bi goût li nga xamni farce bi ci bopam donc buma leen doon conseiller ki nga xamni da fay def mën na def ay en poudre suñu mélange d'épices bi xam nga dafa am ay en poudre ak oignon en poudre ak touti curcuma donc motax yoy nonou djem ma ci def lenen li ci nek rek doyna ma ni donc ni lañuy mélanger après ñëwaat ak yeen won len nu ñuy préparer ginar bi bu ko défé nak après dañ ko ci dal di jël rek dal di ko ci farce inshallah gis ngeen suñu poitrine yaangi ni nga xamantene bu ginar bi mom la jël ni donc man mom la fi yoré gis nga ñaar rek la fi yoré parce que dina ma démal lu baré baré li da ci am lu takku sa legui man comme d'habitude rek dama koy daldi mariner buma ko jende dench suma ko mariner dam koy def après ci ay portion nonou bu ko defé ma daldi jël rek dench sa buma soxla rek comme ni lay def gis nga fima nek ni dama koy ubbi comme kuy def papillon gis nga pour mu gëna yaatu li ben deun bi mo nek ni ñaari deun yu collé la donc dama koy def comme papillon bo xolé mbous bi ma lal fi c'est pour suma koy daj tapal voilà du ki du tepe ku sama loxo wala muy collègue yoy voilà gis nga deun baangi ni donc ubina ko suma paré dama koy dor donc je vais refaire la même chose ci côté bi tamit ara ma xol numu ko meuna lijeenté té duma takal bo amé nak paka bi nga xamné mom ngay filé mu gëna yombati sax far mais comme bi dafa takkon motax buguma takal benen paka voilà ma jël benen bous rek tek ni ci kawam pour mën ko daj gis nga ku amul marteau bi da ngay xol bo amé pole bu 10 mën nga ko def wala chin bu 10 wala même ce qui derukay mën nga ko def aussi bismillah dañuy def nank nak fexé ba duñ ko téppi voilà gis nga tatchal nañu gidar gi yépp bam tatch légui limay def moy sama farce bi la ci def dam koy diviser en deux comme ñaari ki la yoré deun voilà ma daal koy jël daal ko ci diw bu la nexé nga jël sa loxo ni tas ko ci toyal sa loxo en fait daal ko ci tas aussi gis nga so bugué lu gëna gaaw voilà gis ngeen ni légui nak ku mu neex par exemple su la neexé nga dal di dagat gis nga li ki la touti graisse la bu may dindi su la neexé nga dal di kiyat fromage gratter wat ko ci kawam ni nga xamni day teju et tout voilà gis nga li ma len doon wax nonu comme man li ma fi yéré ci fromage xawda bari touti dama koy jël rek dal di koy gratter ni ci kawam gis nga légui nak ñu commencé ko tej bi nak nu la neex nga koy défé donc man mbous bi nek ci souf lay jël pour mu guider ma donc mom lay utiliser rek comme guide gis nga légui damay jël mbous bi gis nga rek comme buñuy défar shawarma yek yoy diko wala buñ doon défar sushi ya ñu basang bi doon dimbalé on fait la même chose avec lini gis nga bi da fay ngandé parce que non la ko bëggé ndax lima si ñoo def pomme de terre yi motax wa gis nga légui da ngay jël cure-dent nga dal di koy tek pour juste pour téé ko rek la nga xamni fenn du feñ bu dul loolu so amul cure-dent bo amé kitchen twine moy boom yoy ñuy défaré ngay laxasé
pour té ndawal comme boy défar ay farce ak yoy té bugo mu tass ni ngoy laxassé té ko non tu peux faire la même chose na dañ koy ték rek ci coin yi nga xamanteni dara du feñ robori mom c'est pas tellement grave donc ni la ñun dañ koy jël ni dal di koy dem moussel touti ba paré buñu paré dal di koy dag nak légui dal di koy ñew bolé ak yenen ingrédients inshallah gis nga suñu laurier suñu thym xorom polé ak jar mom lañuy def ni ak touti ci suñu ciboulette bi mom lañuy def fofu dal di jël ginar gi jël len ñom def len ci dal di len di moussel inshallah donc ni lañuy def dal di ci def touti soble comme niñuy mousalé rek soble lañ ci def légui dal di jël aussi ñeex bi nga xamni moy ndox bi nga xamni mom mo nekkon ci marinade bi dañ koy sorti fi bu ko défé après ñu dal di ñew commencer wan len bu démé bay paré au fur et à mesure muy dem ñu wan len inshallah voilà gis ngeen instant bi dañuy défar suñu salade yi ni donc ngeen gis rek li ñu yoré ingrédients yi ñu yoré yépp fim nekk ni dama jël rek laitue romaine moy bu verte bu ngeen am rek mën ngeen ko utiliser tay nak dama len di introduire ben ingrédient xamna ñu amna ñu ko ci xam mais amna ñu bari ño xamni nak xamuñu ko wala suñ ko gisee duñ ko utiliser mu nekk ni nekk clover sprouts ou bien alfalfa donc ñaar yépp la bu la ci neex rek mom moy les pousses de trèfle je crois mom lañ koy wax pousses de trèfle donc mu ngi nekk ni gis nga soko gisee sama wa kër lima len di wax mo wax la ñom saay mako défaré rek togg ko ñu ne ma mami yow xana da nga démon ci ki bi ci jardin bi di buddi ci ñax yi indil ñu ko ñom loolu lañ ko tuddé mais dafa bax ci nit ba nga xamanteni ci suñu wër gu yarab dafa nekk aliment bo xamanteni dafa riche té dang koy lek ni mën nga ko bolé ak sandwich dina len wan bo xamanteni dang koy def ci sandwich mais foko yobbu ma sha Allah dañ ko ñepp dañuy naan li la la parce que dafa neex tellement té amul yap amul dara lool dinañ ko indi ci suñu xétu ndekki comme ça ngeen mën ko gis mais pour ñëwaat ci mom limay wax moy dafa am protéine bu bari mom contenu de protéine am dafa bari té dang koy lek ni cru xam nga do ko togg do def dara cru nga koy jël bu la nexé su fekk parce que dafa nek boko ñamé surtout clover bi ni bu fekké ki nga xamné tam na lek alfalfa même chose la bi seulement da fay xawa gëna am melni comme lu am touti pobar nonu touti du saf safu pobar mais day am goût bobu dal donc amna manganèse amna ki fibre amna like lo xalat amna ko ci ay nutrition donc mom baxna pour ngeen koy introduire ki nga xamné amna ci accès baxna trop pour mu koy introduire ci lekam dal donc baxna ci ay sandwich baxna ci salade ak lenen dal mi ngi nonu donc mi ngi ni ñu dal di ñew défar donc li ngeen gis ni suñu ki rek la jël ni suñu concombre bi rek la jël diko défar ni donc damay défar comme ça ma wan len juste nima ko défé dama jël rek ni tek nima ko sentiré rek lay jël tek gis nga suma téggé ni di jouer ci affaire yi donc di len dougalanté quoi en fait gis nga nga xamni day melni comme sous forme de fleur nga ni rek ngay def mu jox la déjà ben décoration bu mel bu rafet déjà ñu ñëwaat tomate yi dama ko dag en lamelle ku nekk rek noko sentiré donc ni lañ koy def ni voilà gis ngeen dañuy def ni suñu pomme de terre lañuy défar ni bu ngeen xolé comme lancer wu ki bi rek la koy def ni ma défaré won ci salade yi voilà parce que après ndawal li la ci tek dañuy fexé nak ba nga xamni yef yi day daldi teggu lu mu gëna sew nak mo la gëna arranger bu ko défé bokoy tourner ka di def yef du la indil ben jafé jafé voilà dañ koy baye rek mu melni comme ñu melni kuy défar frites buñ ko daggé ni lay def ginar gi voilà gis ngeen fim nekk ni dañuy dal di ñew défar suñu sauce bi nga xamanteni fofu lañ doon mousselé ginar gi donc fi ni fi la doon safé sank ginar bi amone pomme de terre bi légui limay def moy dama koy dal di ñew fomp ko bam set fi la koy ségué donc gis nga buñ ko mousselé rek dañ ko baye muy ngeer ci ki bi ci même marmite biñ ko doon mousselé gis nga ni
légui damay ñew rek ségg ko inshallah parce que li moy nek suñu sauce légui ba taal gaz bi bay ko muy tang ak mom ndank dama bëgg mu xawa ngeer touti rek avant ma ci def beurre bi sa sauce baangi ni di far donc légui damay dal di ñew jël beurre bi rek def ko ci damay dag xaarama wañ ko bu baax voilà gis nga ki nga xamni par exemple mom régime alimentaire mayuko mu utiliser beurre mën nako omettre bañ ko def donc yem fi ni rek mais man sama boss moko laaj motax makoy utiliser ni bu baax nga xamni dañuy def régime cétogénique ñom dañuy soxla lolu quoi matière grasse dafa am ben nombre boy soxla donc boko sox boko kiyé rek boko soxla meilleure façon pour atteindre ko moy nga def ni sauce velouté yi ni rek ngay def gis nga defando ma ci beurre bi yépp parce que bëgguma mu dog gis nga nu muy def ni melni comme si dañ ci def crème wala dañ ci def farine donc lool la bëgg continuer toujours et pour ça dang kay def ndank ndank yëngal ba mu ki ba mu def ay affaire am voilà donc day nek ñaari dag beurre quoi ñaari donc 2 cuillères à ki à café bu ki bu beurre ngay jël bu soupe du moins 2 cuillères à soupe par exemple ngay jël nga def ko wala nga jël ben cuillère et un quart man mom la def ni donc dag ko ay ki yu ndaw ndaw nga xamni dina ko meuna def ci bir wa ndank ndank voilà suñu sauce paré na gis nga duñu bëgg mu bax parce que buy bax muy dog légui bu paré ni rek dang koy fay gaz bi donc xol nañu assaisonnement bi et tout légui dañuy dal di ñew yak rek won len niñ koy soté ci sauce bék affaire yoy nonu inshallah wa kon nak mbokk julit yi mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Bernde ñu indil leen seen émission tay mu nekkone ni nga xamantene dañu défar deñu ginar bo xamné dañ ko rouler dal ci def fromage ak ay brocoli ak façon yoy dal comme lima leen wax ci biir émission bi rek ku nekk amna loko mëna remplacer su féké ingrédients yi ma utiliser amoko donc tay nak émission bi ñu koy jox suñu ay sœur d'abord lañuy commencer mu nek les grandes dames de chez Bilo mais aussi suñu sœur spéciale mu nek Binta Diagne Dieng mi nek ci feulé yow mi nek ci Dakar sister ah sante bi nakari na mais Diagne ak Dieng mais ñaar yépp man la lay simbé duma wax dara donc diko jox suñu sister aussi Ami Diagne diko jox aussi sister Ndey Fatma Diallo ci Paris nga xamanteni suñu sœur la mom tamit diko jox aussi Fama Diallo diko jox soxna Kodou Diouf diko jox soxna Mam Diara Job diko jox Kombe Sané ak aussi diko jox Maguette Lo ak Dado Sey Dado Bey du moins Dado Bey ñu lay jox togg bi ak Olay Gay ak aussi Astumbake Job ñom lañu jox tay ji émission bi j'espère que di ngeen ko essayer té dina leen neex comme ñun à chaque fois ñu défar ko num ñuy nexé ngeen gis salade biñ ci bolé nonu mo nekk nonu ak restant sauce bi ni di len wax ni bu fekke amna kuy setante abonné goul mën nga abonné mais aussi appuyer ci cloche bi comme ça mou lay notifier à chaque fois ñu dougal len di len wax bu len faté partager vidéo yi di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen xétu ki aussi recette di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah